bu jawle bëgg ak ñak fayda bu jawle jeex ak ñak bop sama ronkon mi ngi wala ngaan ngir yow ngay xéeru di bëgante ku ndax li nga appo vent bo doon gëstu archive di nga xamne roi des arènes jann ci yikni ballagay ak natangom tay ji mo ngay wuyolo waye job ndjay ak joxane ñay tok di xaar bari nañu toroxal ki leen gëna bëgg ci kaw suuf wallahi waye balay xam di tok ci seen xel fekk na xolam di fey ci yenen loxo yukoy jox gën gi valeuram lu lo neex ngay def te boole wo ci yermande waxuma lak respect waye ma nga lay yeggal ni li nekk ci biir geej nekkul ci jeri ji waye bo jonne ak mom ndox rek ngay seen bu jaawale fi ma da tek ak fi ma tollu bu jaawale ni ma la def ak ni nga mel bëgg na la waye ñak mo fayda te bo sagane ba li sama bëtt di gis gëna leer li sama xol di yek di nga ñak jëm jotul gis ba sa xol yek ko bayil xel ci samay cadeau ndax sama xol moma yobante.